ayca coup d'envoi bi tàmbali na diggante Kosias ayca coup d'envoi bi tàmbali na diggante dëkkandoo ak ki nga xamante ne moo di Jàppo fii ci stade municipal bu Niakhorop muy 3e match bu zone 12A tarkala diggante bi dental jeexale ak ki nga xamante ne mooy waa Kosias 2 buts partout ñu ngi nii ci 3e match bi ànd ceeg la TP TV la chaîne qui vous allume ayca match baa ngi noonu ñu ngi doog a démarrer Jàppo moo sol vert blanc yi dëkkandoo sol lii la ban couleur melon rouge blanc ayca mu ngi noonu match baa ngi noonu ballon le capitaine dugaloon na ko profondeur numéro 11 day dugg surface bi day percer retrait dégagement di défenseur bal ba ñëwaat na ci numéro 11 ba da ngay téye récupération waa Jàppo ñu ngay doxal dëkkandoo jëlaat nañ bal ba jox na ko numéro 15 bi capitaine bi day dem bal ba génn na déedéet arbitre nee na joué ñu ngi si biir surface bi dégagement ñu ngay passante bal bi si défense bi waa Jàppo numéro 7 tulli na bal ba dem na ci kaw faute pour waa Jàppo numéro 15 teg na bal ba jox na ko capitaine numéro 5 numéro 8 récupération dëkkandoo ñoo téye bal ba ñu ngay doxal boo leen xoolee ñu ngay dem dëkkandoo ñu ngay dem ci côté gauche ñu ngay dem dugal na ko dugg nañ ci surface bi arbitre nee na auto boo leen xoolee bii nag ku nekk bii mooy sa 2e match sa premier match donc ko perte dëkkandoo premier match am da koo perte Jàppo premier match am da koo perte kon il fallait mu am koo xamante ne dañuy jéem a dóor tey ci match bi ngir mën a qualifier tey ñu xool kan moo ci qualifier ñoom ñaar ak kan moo ci génn ayca tous dëkkandoo faute baneur a baax loolu day teel dama jënt bi wàcc tous pour Jàppo ñooy doxal numéro 7 bi récupération dëkkandoo ñu ngi doxal faute arbitre nee na dara amul daa dëgg bal bi daanu directement dans les bras du portier de dëkkandoo joueur à terre ñu ngay doxal dëkkandoo day dugg surface bi attention retrait récupéré dégagé par le défenseur de Jàppo am na joueur bu tëdd à terre joueur dëkkandoo dafa blessé tey gisaguma was de was ñii di ataaya ñii ataaya ni may gi Seexu waroo leen ñu def nii Seexu du yoon ngeen ñu def nii ma joxul kaas dama lay baax Seexu du yoon ngeen ñu def nii de du yoon ngeen ñu def nii du yoon waa zone bi du yoon li ñuy def di naan ay kaas di bàyyi reporter yi ak caméraman yi ataaya jamono dañ cee war a bokk sori maa ngi koy ziar nee na ma waa côté bee ñooy am yow mi ci digg bi doo am dara sana yor luñ
reporter sa match bi yow. moo ma jaaxal man di appel am noppi man aja alors de moo fi nekk yow di ma kii yow ron gisaguma was wiisu gisaguma ko de aja bal baa ngi noonu diggante jàppoo ak ki nga xamante ne mooy waa dëkkandoo fët le arbitre bi tiré jàppoo ñoo sol vert blanc yi dëkkandoo ñoo sol rouge blanc yi fët pour waa jàppoo tous ay allo yow liggéey moo la fi indi wala ma ne ko ci allo liggéey moo la fi indi wala ay jàppoo ñu ngay dem dugg na surface ba directement bal bi góol bi jàpp na ko waaye arbitre dafa ñëwaat ci fët bi arbitre bi ñëwaat na ci fët bi faute pour waa jàppoo faute pour waa jàppoo directement dans les bras du portier mais nu mu ko jàppee baaxul waaye jëlaat na ko jàppaat na ko góol bi périllé na jàpp na ko troisième fois góol bi mën a jàpp nag dégagement dëkkandoo dévié tête récupération génne na ko tous nee na ko tous yi du fees dëkkandoo tous récupération ay see jàppoo ñu ngay doxal jox na ko numéro 8 waaye récupéré waat nañ bal ba waa dëkkandoo écarté nañ jeu bi numéro 2 bu jàppoo récupéré na bal ba defal na ko arbitre nee na hors-jeu sur l'attaquant de jàppoo le dossard numéro 18 faute arbitre nee na faute pour dëkkandoo pour l'instant match bi amagum na 5 minutes première mi-temps 0-0 arbitre bi dem na bal ba dem na dëkkandoo la frappe ça passe à côté la frappe ça passe à côté Allo Bañu ñun dañuy liggéey Dédé Allo Bañu ñun dañuy liggéey on travaille ok laisse-nous travailler. bu foo amee ñi yow jàppoo récupération dëkkandoo ñu ngay doxal lan borom del qui relance récupération de borom moustache numéro 5 borom moustache numéro 5 encore le capitaine de l'équipe dëkkandoo tous allo lan nga gisagum ci match bi diggante ba mu démarré ak léegi. waaw fi mu toll nii nag maa ngi gis dëkkandoo. comme ñoom ñoo gën a féetewoo ay ndaw ñu ngi pompé. ñu ngi essayé de trouver seen collectif de jeu te gis naa ne am nañu ay joueurs yoo xamante ne ñooy vif comme seen numéro 11 bi ak seen numéro 10 bi fële mais ba tey maa ngi yaakaar ni ay see jàppoo instant bi fi mu toll nii expérience les yeux. attention centre tête rebond ça passe à côté arbitre nee na dara amul jeu numéro 15 récupération dans la surface numéro 15 jàppoo jëlaat na bal ba génn tous pour waa jàppoo arbitre nee na fële dara amu fa ay nga ne la nalu
waaw moom laa doon wax léegi ma ne comme Jàppo instant bi fi mu toll nii ay joueurs expérimentés la ñu am. ay joueurs yoo xamante ni yàgg lañ football ci zone bi am na gis naa fi sànq le numéro 15 bi. yàgg naa ko gis depuis bi Jàppo di jël daawati jéeg coupe bi maa ngi koy gis ci équipe bi. kon donc ñoom am na ay joueurs yoo xamante ne am na expérience ci nawetaan. donc en tout cas daal fu mu toll nii daal l'espoir face à la jeunesse. xaw ma à la kii l'expérience face à la jeunesse. l'expérience face à la jeunesse mu ngi noonu loolu ay kàddu di ji àll moo ko fi wax léegi. tarkal la en tout cas arbitre bi nee na foofu dara amu fa 0 à terre mu ngi tëdd comme disait tout à l'heure di Diallo nee na waa dëkkandoo ñu ngi pompé ci kaw Jàppo pour l'instant. Pour l'instant ay ci 0 à terre dafa tëdd mbëkk na bal bi rebond ay FIFA VAR bu amoon dañuy ñëwaat ci affaire bi dañuy ñëwaat ci action bi VAR bu amoon dañuy ñëwaat ci action bi ça revient tous jouer dégager récupération passe numéro 18 dévié numéro 13 góol bi ñëw na jàpp na bal ba passe bi dafa ëpp Mbaw numéro 8 qui donne le ballon à numéro 14 pour le défenseur de Dëkkandoo numéro 8 encore faute pour Dëkkandoo tiré ras de terre récupéré par ASC Jàppo mais aussi ballon ya hors-jeu sur ASC Dëkkandoo troisième match de la soirée. Dëkkandoo bu ñu góorgóorloo tuuti match bi mën nañ koo gagné. waaw ci li ma gis nii. ci li nga gis. waaw bu ñu góorgóorloo tuuti mën nañoo gagné tey match bi. ayca mu ngi noonu. Faute numéro 11 Dëkkandoo bal bi day génn tous bien joué tous pour Dëkkandoo longue touche tête récupération numéro 18 de Jàppo passe na ko numéro 15 ba ñu ngi koy njëkkanteeg défenseur bi génnee na bal ba tous pour replier li nga xamante ne moo di défensivement tous bi dem na numéro 15 moo téye bal ba jox na ko numéro 18 bu Jàppo numéro 18 centre directement ci gardien bi Dëkkandoo dégagement tête Jàppo dossard numéro 7 récupération passe contrée acca numéro 5 bi la ngay football rëy na le capitaine bal bi mu ngi ci défense su Jàppo ñooy tiki takk noonu di passante bal bi dégagé na ko numéro 17 numéro 18 faute da ko buux
numéro 13 Diapo ma ngay dem day dem jox na ko numéro 18 attention dugg na surface bi arbitre nee na hors-jeu teggi na góol bi waaye arbitre nee na hors-jeu ASC Diapo it moom it mu ngi chercher pour que mu am benn but. am occasion bu sérieux. waaye arbitre nee na hors-jeu ça revient sur le dossard numéro 3 encore. Mouche. numéro 18 attention dugg na surface ba day téye bal ba téye na ko ñu ngay xeex génne waat na ko surface bi jox na ko dossard numéro 5 le capitaine day centré mu ngay dem récupération ASC Dëkkandoo récupéré nañ bal ba ñu ngay doxal tulli na ko dégagé na ko waaye 7 baa ngay xeex numéro 7 ASC Dëkkandoo mu ngay xeex récupéré na bal ba day dem am du dem faute arbitre nee na faute pour ASC Dëkkandoo da kay carton na ko carton na numéro 2 bu Diapo c'est carton kon mën na ko bàyyi mu dem rek nañ éviter di jël carton ci début de match bi day am yi mu indi tey waa équipe bi lu mu tudd sax équipe bi doon football première heure centre directement tête un autre tête attention faute gaañ na góol bi nag bal bi génn na corner pour ASC Diapo premier corner du match ASC Diapo à la faveur centre tête repoussée arbitre nee na faute sarti ci koom dafa sarti ci koom di Diallo ma bàyyi la nga am loo wax ci match bi ak lan nga gisagum pour l'instant. fi mu toll nii match bi 50-50 laa la ma dafa équilibré wu fi mu toll nii. ndax boo seetee ñaari équipe bi ba tey amaguñu ay occasion yoo xamante ni mën nañ ne vrai ay occasion de but la ay 1 contre 1 yenn genre occasion yoo xamante ni dañ koy créer tactiquement. mais en tout cas ñu ngi essayer daal di trouver xam nga Dëkkandoo ba tey fi mu jàppoon bàyyi ko ñu ngi essayer di pomper di daw ci ballon bi et aussi loolu am na importance ci ñoom xam nga en tout cas nañ góorgóorlu waaw Dëkkandoo am naa yaakaar ne match bi moom nice quoi. waaw. am nga yaakaar ne match bi naas à refaire tous booy tous da ngay taxaw ci ligne bi. booy tous boo taxawee ci ligne bi gars yi arbitre bi dala naan à refaire. à refaire. tous Dëkkandoo. tête encore tous. ma ngay dem récupération ASC Diapo dégagement ça revient sur le dossard numéro 3 passe na ko numéro 10 bal bi day génn tous bal bi dafay gaaw buy rebond di dem dafay gaaw day génn tous pour ASC Diapo.
tous jori daa mel seen tous dafa des ñu aar affaire bëri na torop arbitre baa ngi wax ak jour bi waaw faute joué bal baa ngi ci défense su jàppoo ñoo téye bal ba numéro 6 numéro 8 jox na ko numéro 13 ma ngay dem numéro 13 ba day dem dugg na surface ba contrôle ba ëpp na bal ba génn na corner défenseur bi génne na bal bi corner deuxième corner pour ASC jàppoo match bi ñaari corner la amagum te ñaari corner yëpp ASC jàppoo moo ko am benn bi gauche benn bi droite mooy gardien poste de santé Habib Sy ne daa posé candidature kii élection législative bi. naa nekk. gardien de barke alxuraan Habib Sy la. moo sax mu daa posé. waaw parti boobu. corner centre deuxième poteau bal ba nu muy def day génn 6 mètres centre bi kenn laal ko ba bal bi génn 6 mètres. waaw. waaw maa ngi seet mais waaw waaw. benn ñibbi. waaw kon ba après maa ngi ñëw loolu maa ngi seet a machine bi. waaw booy kon booy doo ñëw nii. Mètres pour dëkkandoo kii ñu ngi sa génn aja faute sur dëkkandoo faute pour dëkkandoo pour l'instant 0-0 match bi dox diggante dëkkandoo ak jàppoo bu Sokabek 0-0 pour l'instant. tous encore match bi ba léegi dekaleegul ndax 0-0 lañ toll ba léegi fu mu toll nii match bi tijjeeguñ ko pour mu tijjeeku nag foog am benn équipe bu dugal
match bi doog a mën a tijjeeku bu ko defee kenn ku nekk mën a écarter jeu bi boo xoolee match bi dafa tëju fët jàppoo mu ngi koy jouer ci défense bi jox na ko numéro 12 récupération ballon tête bal ba da ngay dem dégagement tous pour jàppoo dëkkandoo jox na ko Dossard numéro 7 relance na bal bi récupération ASC Jàppo ñooy doxal ci rond central bi ñu ngay indi bal ba waaye récupération encore ASC Jàppo numéro 2 bu ASC Jàppo passe na passe contraire récupéré par le numéro 3 de dëkkandoo teewul bal ba day dem bal ba génn tous dëkkandoo baa ngay dem ASC Jàppo numéro 18 def na relance ubbi na bal ba jox na ko numéro 12 bay arbitre nee na hors-jeu mais bii bi rëy na waaye bal bi arbitre nee na hors-jeu Jàppo dugal na waaye arbitre nee na hors-jeu ñu démarré waat ci match bi ñu nekkaat ci match bi numéro 12 jox na ko numéro 2 bi numéro 2 jox na ko numéro 13 bi bàyyi ko mu dem benn yoon récupération numéro 3 Dossard numéro 3 bàyyi na bal bi dem na joxaat na ko moo téye bal ba jox na ko numéro 7 bal ba contre génn na tous pour waa dëkkandoo dëkkandoo ñoo téye bal ba centre changement de côté dégagement tous encore pour waa dëkkandoo long touche dévié y a personne numéro 8 te bal ba jox na ko défense numéro 5 joxaat ko numéro 8 bi numéro 8 ni ngay indi commune récupération numéro 13 moo téye bal ba numéro 13 indi numéro 13 beeg numéro 14 bi numéro 18 récupération ay bien défensif numéro 7 de dëkkandoo mooy doxal jox na ko numéro 10 bi crocheté na arbitre nee na faute waxoon naa la ko sànq le numéro 10 ASC dëkkandoo bi dafa mën a football dafa mën ballon pied il joue très bien nañ ci joué ci moom bu ñu bëggee am yenn occasion yi te booy bi bu cherché penalty mën na koo am dëggal di jàllu fàtte naa ko coup franc moo ko ñokkati de moo ñokkati de loolu ñaata mburu jënd xanaa 5
De droite vers gauche. La frappe directement, ça passe à côté. Menurut dengan kurang. Dëkkandoo match bi bëri na tuus yi ñuy def à refaire mel ni défensivement gars yi jàngalu leen tuus daa bëri tuus à refaire tuus boo ñëwee ba si ligne bi da nga képp sa tànk yi nga tuus mais bu dee da ngaa génn ligne bi nag bu la neexee nu la neex écart de sànni tuus quelle passe numéro 11 jox na ko numéro 15 le capitaine arbitre yaa faute quel contrôle orienté mais yaa faute coup franc bu porté la nag coup franc bu porté nga nii il fallait avoir un bon tireur pour le mettre dans les camps. Aïe. xool lu mu ciy def. ñu seetaan xool lu mu ciy def. ñu xool coup franc directement bien. La frappe, c'est volé. C'est volé. Aca ñu dem ba tey gis ki nga xamante ne mooy le numéro 15 le capitaine teg coup franc bi mais ndeysaan def ko dóor aj ko ca kaw aca relance ñu dem ba tey en faveur de l'ASC Jàppo borom ndel bi mi ngi noonu tallal na ko essayer de trouver le numéro 13 mais malheureusement le défenseur central était là. Voilà, quelle passe. Attention, mauvaise tentation. Borom sikim bi Sadam nee na borom sikim bi mi ngi ci alba génne na bal ba tuus. borom ndel bi dafay am borom sikim bi am. Aci ñu dem teg leen bal bi ci suuf wàccee leen bal bi. Le numéro 10, attention, quel enfantillage, quel mën a football. Dégagement, mu contré ko. Ba tey aca ñu dox. Le numéro 11 qui essaie de protéger qui? Protéger na ko ci kawam, bien joué. Quel une deux. Orzo. Arbitre bi nee na loolu Orzo la.
Bien joué. Le défenseur central qui essaie de trouver le numéro 14. Ñu xool dem na. Bien joué. Bien joué. Retour de jeu. Retour. Loolu la arbitre bi tiré. On va jouer rapide. On va jouer rapide. Atia mu jouer ko rapide ñu dem. La Asamaan il est xiin contre-attaque contre. Arbitre nee na hors-jeu. Arbitre bi nee na hors-jeu. Waaye fi mu toll nii Asamaan si xiin na. Atia ñu dem latéral droite bi contrôlé na ko. Essayé ko passe. Waaye la latéral mu contre ko bal bi génn touche. Ñu dem centre bien joué le numéro 11 ñu xool lu muy indi lu mu ciy def boo moytul ballon bi dina génn tous bien joué ba tey la ballon est sorti bal bi génn na tous acca ñu dem touche bi baaxul dafa bari acca le numéro 15 le capitaine acca ñu dem attention y a faute. Arbitre bi nee na faute bien joué yaa ko cherché yaa ko am Merwas a ngi noonu ki du Merwas a ngi noonu ah was wisu Merwas borom was bu neex bi borom ndeysaan acca coup franc en faveur de l'ASC Dekondo. C'est mon ami, mon frère qui va le tirer. Le dossard numéro 15, l'international. Le capitaine bien tiré. Puis, le dougoul, Tibar bi. La ilaha illallah. La ilaha illallah, goal bi mo faat li. Quelle parade. Bien joué, xale bi. Ñu dem. Le numéro 10, quelle tête. Attention, un contrôle de l'ente mbëkk li. Li la bal bi di traversé ci axe bi baaxul ci waa Jàppo. Rona bal bi di traversé ci axe bi baaxul ci waa Jàppo waa Merwas yaa mën a was barki téere même yàlla Merwas a ngi nii Merwas ak a mën a was kan was kenn du wax was man was laa ko góol bi ni mu daanoo métti na waaye ndeysaan parade bi mu def am na solo Merwas kenn du yow mer aci ñu delluwaat ba tey Aratus li Sadam doon wax léegi moo ñëwaat di jeet Sadam dama naan jour Jàppo yi même latéral bële sax def na ko sànq mënul wàccee loxo yi attention loolu baaxul déedéet fi ma newoon fa nga newoon fa laa ne loolu rek a changé poste aca ñu dem ay waay man sama latéral bi man latéralu Jàppo bi
corona latéralu jàppoo bi war nañ ko jàngal touche aca ñu dem tête mbëkk dalante mbëkkaat arbitre fët waaw ba tey teg na ko borom ndel bi le numéro 8 magum la xoolal lu muy def aca ñu dem un centre bien joué ci point de pénalty pour trouver kii cherché woo kenn mon frère aca bal bi génn na 6 mètres ndeysaan nee naa la boo xoolee dëkkandoo dental la njëkk a zéel dental mu ne ko 4-1 score jàppoo ak Kosias xaw ma ko aca ñu dem la rastaman mu nekk ci milieu terrain bi di tourner bien joué loolu passe boo xamante ne passe bu yegg la ñëwal def sa liggéey xoolal loolu bien joué ci loolu ay waay loolu neex na pomme de terre bi yegsil ci koom bien joué le ballon a été sorti en touche aca ñu dem ñett lañ sa kaw moytul tante na ko aca ñu dem yàlla jàngi tàmbale wis yàlla jàngi commencé wis ndeysaan touche ñu dem axial mu delloo ko gardien am delloo ko ba ci axe bi bien joué tokkal ko ca kanam mu mbëkkaat ko mu dellu dëkkandoo ñooy doxal taw baa ngi ñëw ron aca ñu dem xale bi forcé na bien joué ce petit gosse ay waay delloo ko une deux la woon delloo ko petit gosse bi Sénégal Sénégal